dama wax ni li may wax dama koy assumer dama la wax ni la Idrissa Seck kay ku ne xam na ni il est éloquent xam na ni muy séduire Sénégalais pour nax leen loolu yëpp nag def ko ngir gëm da ko doon def pour nax leen. pour atteindre leen. loolu nag dama ni ku dul Ablaye Wade mënoon na tombé ci charme. léegi nag laa la doon expliquer. buñ tëjee ma di la wax ni la ma di la wax ni la nag ni la li xew lenn la. xool nga réew mi li fiy xew nit ñi xam nañ ko Idrissa Seck ñun boobu colonel di wax ak yi ñoo nekk ko woon foofu ak Kafente daan nañ ci def ay réunion ñaata waxtu. mais yéen mbir mi non dama la wax ni la dama la wax ni la. est-ce que yéen xamoon ngeen ci li colonel wax xam nga xool nga li colonel wax xool nga mbir yi bi may commencé sama wax il faut ñuy dégloonte dama leen ni. déglu ma fond politique la. waa déglu ma waa te yéen waaw moom laa lay wax déglu ma Idrissa da doon faral di wax ne sama gémmiñ noppam sama gémmiñ mais yéen est-ce que xam nga ci dama la jiital ci wax ji ne la il faut wax ju am solo laa jiital dafa mel ni dégguñu ko dama ne colonel ku jaxase jaaxle ku jaxasewul du jaaxle mbir mu amee nañu jël mbir bu nekk ñu teg ko ci contexte am dégg nit ñi li ñuy wax mbir dina xam junni mais li mu la wax yam fa waxul leneen Idrissa Seck ay chantier Thiès ay yeneeni dossier ay détournement de deniers publics affaire yooyu yëpp yiñ ko doon toppee yu avéré la woon am na mais am na lu ci raxoon la ca raxoon mooy fonds politique yi mu détourné te weddiwu ko moom ci boppam weddiwul ni man sama alal maa ngi ko jëlee ci fonds politique yi mais fonds politique yi lekkuma ko fi toog na fi sax ba daan sëriñ seeg ñëpp ak église beeg ñëpp maa ngi yor seen décharge ci xaalis boobu yàlla leen doon jox kenn rek ma signalul muy sëriñ Saliou te am na ko doon signal loolu sax wax na ko te fii lañ dëkk ci dëkk bi dee leen déglu wax yi loolu Idrissa Seck ko waxal boppam ñun sosaluñ ko ku dul Idrissa Seck dunduñu ko ba di ko sosal mais léegi nag léegi kooku boo waxee ci Idi di nga wax ki ko jox noonu lii kon setal ko ci mbir moomu kon loolu. naka nga ko jàngatee itam xam nga Ousmane xam nga laal na ko ci mbiru Karim Wade réew mi amul àdduna seet damay wax keroog ni seet boo ñëwee di ñaan si jabar sax ñëw ci jàkka ji ci mbooloo mi da nga dégg ilmaan bi am habitude ñaari famille yi nañ daju fële làqatu waxtaan bi ñu woo dóoru ñëw lu amul luñ di waxtaane mbiray xew parce que mbir ma moo doon Idrissa Seck dafa def fukki mbir ak juróom benn réew mi yëpp comme mbiru Karim ànd ci sëriñ si ñu nekk Ablaye Wade xam nga ko respecté sëriñ ci ku leen fonk lañ amul ku ko tiniwul comme nii mu tinulee Karim pour ñu bàyyi ko di ko ñaan ñu ne nag léegi mun nañu ko baal mais am na benn mbir bu nga xamante ni amoon na ci mooy benn mbir spécifique mooy lii colonel bi fi ji mais dossier moom Idrissa Seck ba ilaa yow mi di ko tàkk parce que il traite beaucoup de raquettes ci jubadi ga tàmbaliwu ko sax bi mu nekkee ak Ablaye Wade même ci gouvernement Abdou Diouf ay jubadi yu mag la fa def moom ñoom Ousmane Ngom yi bu ñu wax loo nit yooyu am ngeen ci ay dossier mani la ca gouvernement Abdou Diouf sax ba ñu ñëwee rek ñu yaatal leen ci gouvernement ñi ngay def seen nëngate gi ñun dañ leen xam nit ñi ñuy wax léegi nag li ciy rax mooy dama ni la mbir mu nekk yàlla moo koy def xam nga yàlla buur bu mag la dee naa la fii yàlla du morom kenn du ko fooy yàlla kenn du ko fooy boo ko fooyee ma jox la exemple Namrun ba mu taxawee dama fetal yàlla bu ko yàlla bëggee duma yoo la ko yàlla c'est vrai nag que Idrissa Seck am na problème bu mag fi mu ne ni problème boobu nag moo xëcc moom mooy parce que kuy wax kenn tooñul kenn moo tooñ boppam parce que moo takk ni rëpp def fi lu kenn mësul def ci réew mi am fi dossier yu kenn mënul def ci réew mi am benn mbir mu nga xamante ni dafa intéressé Sénégalais yëpp ñetti at kii toog jàpp ngoram am doomu Ablaye Wade ak Ablaye Wade li mu def ci réew mi yëpp ñu nekk ci di ci dox ku ne di ci wax pour mbir mi jàmm am ci mu pare non seulement waxul ni mu demee parce que du muy demee. mais mos ta ñàkk a wax ne ñu bàyyi ko niñ ko bàyyi la wax ne moom rafetlu ko bàyyi boobu sax li muy wax du dëgg ci moom parce que Karim musul ak li mu seq Karim Wade yëpp dem jël bés dama ngay seeti Karim Wade benn bés sax opposition bi yëpp toog nañ ci référendum bi dañuy dem seeti Karim Wade mais daa lànk ni loolu dafi amee kon musu ko bëgg xam nañ ko xam nañ ban façon ngi nit la loolu bëgg ko léegi lim ci rax mooy mi ngi wax ay jet privé mais dama ni xool nga buñ ñu fontoo jet privé appareil bu lu yóbbu nit la mi ngi mel ni yow mi gaare sa Mercedes colonel Malick Cissé mu gaare Mercedes am ci buntu kaso gracié nañ Karim bu dugal ko ci yóbbu moom yow parce que Karim Wade il a enduré il a souffert parce que dafa am nit bu mu doon am lu mu nekkoon
tey ku doon mbokkam nekk xaritam waxuma nag ku ko iñaane di ko jéem a wax lu nga xamante ni comme ni ñuy def bu kuy sangoo deru bëy da ngay ñëw rek jàpp ne Ousmane laa bëgg Ousmane laa te alors que yaa ngi gasal Ousmane dëgg sërëxal li ngay wax dara gëmoo ko ci mais Karim Wade ku ko bëgg miin ko Macky Sall ñun faruma ak moom ànduma ak moom te man du ma changé camp man du ma koy changé camp man la Ablaye Wade ba mu daanoo ñu seq teraan ba léegi nii maa ngi ànd ak moom xeex naa ci ba dugg ci kaso nekk ci wetam dama la wax ni la lii nga xamante ni moo am Karim Wade Macky Sall jàpp na ko nee na gracier na ko mais ku doon mbokk Karim bëgg ko wala ñun ñu ànd ak moom de laa wax di nga xam ni 3 ans ku ko def ci kaso am ay xale ñetti doom am sa santé sa yaram boo génnee bala ngay def lenn la nga war a def ba pare mooy sama bopp ma la gënal lu bañ naa la bala ngay wax réew mi da ngay wax sa waxi bopp bala nga naan naam ne fa la preuve loolu la Serigne Sidi Mokhtar Mbacké xam mooy Serigne Karim benn souci rek la amoon mooy fu génnee ci kaso bi dem seeti Serigne Sidi Mokhtar mais Serigne Sidi Mokhtar moom mu nekk papaam comprendre ko ni ko jarul ngay déplacé wu sama doom sax laa lay envoyé moo la ñëw jël yooyu nañu ko wax waaye léegi nag kooku am nga taxaw ni leen léegi non seulement waxoo ci départ bi mais da nga ni Karim Wade leer na leen rak di léegi sàcc la waaye Karim Wade bu nekkee sàcc Idrissa Seck lan la loolu jur coow li la jur coow li na nga ko wax waaye léegi yéen ñii yéen a bokkoon ak opposition di dem ci dialogue national andu leen ak moom dem ngeen léegi bokk ngeen yooyu indi yëpp mais du ngeen ko bàyyi ak discours opposant non non bañuñu discours opposant parce que Idrissa Seck ma wax la loolu Idrissa Seck gënuñu xam nga ndof mi ngi jàmbalee yow ëppoo nit ki judd ëppoo ko xam-xam ëppoo ko lenn ci dëkk bi duñ la peesee teg ko doo ko wat te nga jàpp ni foo nekk moom yaa ko war a jiite loolu ndof fa la commencé mais yéen a ko jiital jiitalul boppam déedéet kenn musu koo jiital te kenn musu koo jiital ñun ba ñuy ñëw wax naa ko léegi de muy wax naan ñun nga nekk fii di kii ñun yi ngeen di wax opposant ban discours opposant ñun ba ma fii nekk di créer front patriotique pour la défense de la République membre fondateur di organiser fii ay marches di dóorante lacrymogène di indi ay millions booba Idrissa Seck était l'audateur de naissance de Macky Sall et percevait ses 30 millions par mois